Ousmane Sonko mu sell mi lo combat mortel bi nga nek di wote combat bu man ak yow la yow nga ne yew askan bi Ousmane yewi ma bala nga yew kenen après ñu andalon man ak yow yewi askan mi yewi askan bi ci otage bi nga len japp yewi askan li nga yewi askan ci li nek di ante sen passé nga yewi askan bi ci li nga xamantene ñom sen dom yi ci lañ tay sen 14 dom ci lañ tay ñu mëna xam ci sen dom yi au moins ci lañ tay sen dom yi mëna reposer en paix yalla ñu yalla xari ay janna Ousmane kañ ngay arrêter kañ ngay bayyi nga ne kën dula tej ça on verra bu féké yow yaay président de la république bu féké ne yow yaay justice sénégal yow la bu féké ne lool la yow yaay dictateur justice sénégal ça on le verra kën dula tej bo da ngay dem suite beuté violé def lu len neex joutal ay xalé yu ndaw teddé len def lu len neex ne kën dula tej on verra Ousmane Sonko bu féké ne dun la tej on verra Ousmane Sonko mu sélmi le combat mortel bi nga nek di woté combat bu man ak yow la yow nga ne yewi askan bi Ousmane yewi ma bala nga yew kenen après ñu andalon man ak yow yewi askan bi ci otage bi nga len japp yewi askan li nga yewi askan ci li nek di ante sen passé nga yewi askan bi ci li nga xamantene ñom sen dom yi ci lañ tay sen 14 dom ci lañ tay ñu mëna xam ci sen dom yi au moins ci lañ tay sen dom yi mëna reposer en paix yalla ñu yalla xari ay janna Ousmane kañ ngay arrêter kañ ngay bayyi nga ne kën dula tej ça on verra bu féké yow yaay président de la république bu féké ne yow yaay justice sénégal yow la bu féké ne lool la yow yaay dictateur justice sénégal ça on le verra kën dula tej bo da ngay dem suite beuté violé def lu len neex joutal ay xalé yu ndaw teddé len def lu len neex ne kën dula tej on verra Ousmane Sonko bu féké ne dun la tej on verra li xew ci ji jamono bon matna fukki yef ak juroom gis la xarit deglul mané taliko reey ak kañaan ak dogu mbokk ak di xas ku la gën fop ak di yeb ku la mën.